sama yaay dafa am jëkkër am far maanaam day trompé sama papa te ay xale yu ndaw la koy trompé yamatul ci loolu ma tourné découvrir ci sama téléphone yaay ay vidéo yoo xam ne da see simmeeku ba seet ba mel ni ko ndeyam juree woon mu koy envoyé ay copain am man nag sama yaay dafa nekk nit koo xam ne jàngul maanaam analphabète la li mu xam ci àddunaam bariwul du coup tout le temps damay jël téléphone am di ci photo affaire yooyu ay compte Google am ak yëpp man maa koy gérer mais semaine passée dama gis loo xam ne ci sama téléphone yaay mosuma dute ni sama yaay ak ni mu ko defee référence ci sama àdduna que ni sama yaay mi ngi dund yenn vie yoo xam ne mi ngi koy def donc dama jëloon téléphone am di photo affaire yooyu ba photo ba pare am ay photo yoo xam ne dama ko supprimer par erreur donc ma dem di ko récupérer ci corbeille bi ma demee foofu ma fekk fa ay vidéo yoo xam ne ay photo yoo xam ne ay nit la yoo xam ne sama yaay ci boppam moo ko def ak photo yoo xam ne keneen ko góor ay nit tamit mu envoyé ko sama yaay mais bi ma gisee photo yi dama mel ni dañu ma yenn àdduna bi di ma koy ween ma jaaxle loolu parce que xaw ma naa la def sama papa mérité wul lool parce que góor gu baax la li war ci ñun yépp mi ngi koy def daw naa daw ba nekkatul nit sama yaay nag xaw ma inspire lan laa ko mën a wax parce que su ma demee ba koy wax dama koy jéppi sama xol day pon inspire dama am loo xam ne métti na ma loolu xaw ma nag nan laa war a def jël naa vidéo yi photo yi ak audio yi nga xam ne sama yaay doon na ko envoyé nteeg waa ji yëpp ma transféré ko sama téléphone pour preuve ma téye ko mais xaw ma ba xam dama war a jël lépp envoyé ko sama papa xaw ma dama war a woo sama yaay taaj ko xaw ma lan laa war a def jaaxle naa te sama àdduna bi mi ngi mel ni dafay bëgg a yàqu imaginer leen ma xëy di jour au lendemain sama ay njut yaay retrouvé wu ci net bi nan laay def te sax ñun ñëpp ay magum jëm lañ làkk nañ plus de 20 ans et quelques ins bi nag jaaxle naa te soxla naa ko ma conseiller ëttu jigéen ñi nopp dalooti na ay man baax na rek